asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewlu yëpp ci turu Serigne Amdi Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye Serigne bi di jottali am nuyoo akub siyaar mu jëm si mboolem njabootu Serigne Touba gi fu ñu fi mën a nekk rek fu ñu féete rek Serigne baa ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ñaanal ci doole Cheikh Ibrahima Fall suñu borom kattanal leen ba yéene jun am na mën koo mottali ci liggéey bi nga xam ne si lañ nekk. di jottali nag ay am nuyoo bu sell ak bu siyaar mu jëm si njabootu boppam gi di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall muy ñii nga xam ne ñëpp rek ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne mooy ndigal yi bàyyi ko kër Sëñ Touba di rot saa su ne mu ànd koog ñoom di ko jëfee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee di ñaan yàlla suñu borom mu tëyal nu ko lu yàgg ba nu jëf si lu kawe suñu njort. waaye nag sëriñ bi di jottali ay cant ak i ngërëm di ko séeréel mboolem koo xam ne yaa nga nuy teewlu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem jëm si njabootam gi ñii nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi muy njabootu boppam gi te bu nu ko waxee mooy ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall waaye mooy taalibe yi nga xam ne lépp lu taxaw si kër sëriñ bi ñoo ko taxawal sëriñ bi da nga leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ba liggéey bii yàlla suñu borom kàttanal leen ba lépp nu ko sëriñ bi bëggee nu mane ko na te amee tawféexu defe ko noonee di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi tàmbalee si sunu kilifa yi nga xam ne ñoo toog sunu ginnaaw waaye di nuyu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ nu booleeloon ci liggéey bi di sàmm Warmay Touba ñu gannaaw ba nga xam ne nekk nañ si ba nu ko sëriñ bi sasee kenn ku ne xam na ko ba ndigal li rotee jóge sëñ Mountakha ñëw si sëriñ bi mu woo njabootam gépp muy bunt kër Cheikh Fall yëpp digal leen nett leen ndigalu sëriñ bi digal leen it ñu taxaw temm ngir sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni ñoom ñëpp nag ñu def si yitte ju mat sëkk kenn ku ne tànn si sa njaboot ña nga ëpp yaakaar si ñoom ci li sëriñ bi bëgg ñu man ko nga yebal boole leen ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk ñu àndandoo liggéey bi kon kàddu yi fan koy tàmbalee mooy sant mbooleem ñi nga xam ne àndoon na ñoom liggéey bi sa njalbeen nga ba fii nu agsi te xam ne mboolem li sëriñ bi bëggoon defe nañ ko noonee kon sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal suñ borom defal ñu tawféex ci li si suñu kanam lépp. jataay bii nag li ko waral mooy jataayam ndigal la kenn ku ne xam na ni liggéey bii di sàmm Warmay Touba ba nu ko tàmbalee dox si ab diir jamono yi nu weesu yëpp amoon nañ ak tekkeeral goo xam ne kenn ku ne yëg na ni am na taxaw bu nu taxawoon. taxaw boobee nag defuñu ko woon ci sunu coobare dañ koo defoon ngir ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon ci sëriñ bi jëm si fi noonu la ko waraloon it mooy sëriñ bi dafa bëggoon gannaaw dox nañ ab diir ñu gis ni am na ay pakk ak i gàllankoor yu si feeñ ak yenn yoo xam ne xaj na lu nu war a defaraat la te jàngat boobee ñu dem ba teg ci sunu bët ba xam ko sëriñ bi wax nag ne nan ne tekk nag daal di defaraat liggéey bi jublu si nag sukkandiku si li nga xam ne mooy bëggug sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha mu doon kàddu yoo xam ne wala mu doon bataaxal boo xam ne kenn ku ne gis na ko wane nañ ko fépp sëriñ bi génne ko daal koy yeesal si sëriñ Amdi Fall xamal ko ne ko li ma bëggoon mooy njaboot gi nañu tënku si lii nga xam ne mooy digle yi fi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyi woon nga xam ne li ma si dolli loolu sëriñ bi wax na ko mu doon wàllu politique ak wàllu njàngale moo xam ne wuute naag njàngalem Serigne Touba fii si biir dëkk bi loolee ak football loolee bi nga xam ne ndigal loolu agsi na si Serigne bi si la Serigne bi wax nag ni nanu daal di taxaw nag defaat ab seetlu defaat nag ab gëstu si lii nga xam ne moom la bataaxal bi wundu loola doon sababu mu tànnoon ay jëwriñ boole leen ak nun ñii nu toog ay jataay yu yàgg yu bari di saraa li nga xam ne moom la sëriñ bi tënkoon ci bataaxal boobee génne la nga xam ne loolu la sa sëriñ bi jublu bañ ko saraa ba génne sa lan sa xalaat nu delluwaat ci sëriñ bi xamal ko ne ko bataaxal bi kat lii nu si biñ si defee ay waxtaan nii lañ ko déggee nii lañu xalaat doxe noonee sëriñ bi seetaat loolee daal say indiwaat ay jubbanti delloo na ko ñu saytuwaat ko ba mu àgg sax foo xam ne nag sëriñ bi wax na ni nii mu mel noonu rekk laa ko bëggee kon na ngeen daal ni su jaaju nag takku nag ngir nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee gannaaw xam ngeen ko ngeen fas yéene koo jëfe noonee boobee nag la sëriñ bi daal di joxe ndigal
njaboot gi ñu defaat ab ay tànn yoo xam ne ay kuréel yu bari yoo xam ne samp nañ ko. kuréel yi bañ koy sampit lañ ci jublu woon mooy bëgg ak jàppandal kenn ku ne am wet goo féete kenn ku ne am loo xam ne yaa ko téye su ko defee liggéey bi des na ko mën a séddoo suñ ko séddoo dana jàppandi ndax dana woyof si ñëpp te kenn ku si nekk la nga yor da nga am jotug man koo saytu ba xam dëgg-dëgg ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu si kaw anam yooyu la ñu defee nag bureau boo xamante ni bii dañ koo sàkk wutal ko njiit li di sëriñ bi mu jox ma kàddoom ñu sàkki secrétariat général boo xamante ni bii sëriñ Assane Fall moo ko jiite ànd koog sëriñ Ousseynou ak sëriñ Baye Ndam ak sëriñ Maam Cheikh mii toog ak sëriñ Fallou ak sëriñ Moutalaam sëriñ Abdou Sakkoor ak sëriñ Bada ak sëriñ Abdoulahat ak mboolem suñu wajur yooyu nga xam ne ñoom dañoo nekk suñu kanam sëriñ bi jox leen secrétariat boobu ñu nekk suñu kanam ànd ak ñun liggéey bi waaye ñu tànn nag yeneen mboolem li nga xam ne jëm na si wàllu commission luy doxal am mbooloo loolee sëriñ Aliou Fall mii nga xam ne moom mooy yore wàllu communication dana si dellu si leeral ko ba ñëpp xam ko waaye li am solo mooy taxawaay bu bees bii nga xam ne moom lañ fas yéenee jublu sëriñ bi moo ko digle santaane ko sakkal ñu yoon wu nu jaar yàlla dogal ñu am tawféexu ñi nga xam ne ñooy daayira gendarmerie retraité yi nga xam ne ñu newoon gendarmerie retraité ñooñu ñu am tawféexu sëriñ bi boole nu ak ñoom ñu toog ab diir lu mat weer wala ñaari weer loo xam ni def nañ ay tàggat si mbooloo mi nga xam ne moom la ñu jàpp nañ ni mbooloo mu nu tànn la muy ay tànneef ngir jàngal leen wala won leen dëgg-dëgg wala natt leen ci dégg-dégg bi nu am ci bataaxal bii lii sëriñ bi bëgg nu liggéeye ko ñu dem ba xam ni ñii nag ba àgg si nu xam ni ñoom ñu ko sëriñ bi bëggee dëgg-dëgg am nañ yàqin si ne xame dañ ko noonu te am nañ yéene yi doxe ko noonu ko sëriñ bi bëggee loola moo doon sababu ñu amaan ndigal nag daal di yëkkatiwaat liggéey bi waaye may soññi sama bopp nag di soññi waa dëkk bi di soññi suñ bokki taalibe yi ndax dafa am lu jamono jii loo xam ne dañoo daje dafa tolloo ak moom muy wàllu politique ñu gis ni politique moom ñun ñëpp dégg nañ ci kàddu yi Cheikh Modou Mountakha mu wax ni li ko gën a naqari ci dëkk bi mooy politique àggoon na ci wax ni sax wote yi ñu dëgmal su mënee nekk bu ñu wotee ci Touba nañ toxal bureau de vote yi ginnaaw bi mu defalaat tawféex waa dëkk bi xam ne diggante bi xat na Serigne Bass leeral na ko yaakaar naa ñëpp dégg nañ waaye nu bëgg a woo nag suñu bokk yi nga xam ne ñoom ñooy def politique muy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko ñooy jóg di ñëw jóge feneen di ñëw ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi te di ay homme politique di war a def ay activité politique ak ñi nga xam ne nag ñoom ay militant lañ nga xam ne ñoom dañ leen di woo ñuy wuy ji ñu bëgg a am ak ñoom ak déggoo ci lii nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi mooy bu nu sañoon newuñu benn homme politique bu mu ñëw kër sëriñam newuñu benn homme politique bu mu ñëw Touba loola sëriñ bi waxu ko digle ko santaane Touba ku bëgg a ñëw na nga ñëw ku mu mën a doon ak activité boo mën a def sëriñ bi mi ngi fi boo ko yittewoo boo ñëwee mën koo gis waaye ñi ngi sàkku képp kuy ñëw bu fekkee ni politique la yëkkati na nga fexe ba la ngay organiser nga defe ko feneen fu dul Touba bu fekkee da ngaa ñëw nag siyaare sëriñ bi yëkkati la wala waxtaan ceeg sëriñ bi wala ñëw am loo séq ak sëriñ bi ngeen war koo jëflante muy buntu kër boo mën a tabbi si Touba te loolu yëkkati la loola de nun am na ak yow benn wax am na ak yow benn xarma yàlla li nga xam ne daal moom lañ bëgg a waggar mooy li jëm si activité politique loolu bokk na si ñi nga xam ne dañuy def ay convoi oto yu bëree bëri ànd ñu taal ay lampe taal ay sirène topp mbedd mi fu ñu romb nit ñi tàccu ñi yuuxu loola loola politique la boo xam ne day xajamal li nga xam mooy bëggu sëriñ bi ñi nga xam ne dañuy dajale ci seeni kër wala ci ay barab dajale fa ay militants woo fa ay responsable politique ñu toog fa di fa def ay jataay di waxtaan suñu sañoon ñooñu day buñ soxlaa lu mel noonu dem defe ji ko foo xam ne aayuwuñ ko fa waaye nañ ñu dimbali ba ëtt Touba gii bu fi kenn woote ci sa kër mbaa ci sa pénc mbaa ci sa ruq loo xam ne am ndaje la moo xam ne dañ fay daje di wax politique loolu ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo nekk Touba ñuy sàkkoot ñi nga xam ne dañuy def ay meeting wala ñuy def ay marche wala ay té débat wala lu jëm ci wàllu activité politique ñuy ñaan
ngir jëmmi sëñ Touba Cheikh Mountakha képp ku bëgg a def loolu na ko sëñ Mountakha waxe woon rek Mbàkke ngi fi feneen a ngi fi nga bàyyi say militant Mbàkke bàyyi sa caravane Mbàkke ñëw siyaare sa sëriñ sàkku mu ñaanal la nga delluwaat fekkaat say militant wala sa caravane dem defi sa activité politique foo xam ne kenn du la ko aaye kenn du waaye képp koo xamante ni ki yaa ngi ñëw bëgg a jalgati loolu wax dëgg yàlla danañ dikk nag tere la ko te bu boobaa teg nañ ci ay daan yoo xam ne yaakaar naa ni duñ ko tudd fii waaye diis na diisaay boo xam ne ndax ñun danañ taxaw temm si li bëggug sëriñ bi mu am te bëggunoo juyoo kenn bu nu sañoon loola du am kon loola maa ngi si soññ mbooleem koo xam ne kii yaa ngi yëngu si politique yaa xam ngay responsable politique nekk si Touba yaa xam ngay responsable politique nekk sa Ndakaaru wala feneen di ñëw Touba di fi wut si yaa xam nga yor ay militant fii wala ay mouvement politique si biir dëkk bi képp ku fiy yëngu si wàllu politique ay affiche ak ay traag ak yooyu yëpp bëgguñu ko fi taf bëgguñu ko fi teg ay son bëgguñu ko def caravane bëgguñu ko organiser ay meeting bëgguñu ko organiser ay réunion suñu sañoon ñi koy def nañ ko defee ci Mbàkke Bawol loola ñu ngi si soññ suñu bopp di si soññ ñëpp li si dolli ko mooy football bi sëriñ bi wax na ni football lu ko naqari la te loolu ko naqari kat nun taalibe yi rek noo koy def si dëkk bii kon ñi ngi ñaan di sàkku si ndaw yi ak mag ñi ndax léeg-léeg nga gis ay mag yi jëm ñoo koy def jël ay terrain aménager ko organiser ko di fa def ay match yooyu ñu ngi sàkku si ñoom ngir jëmmi sëñ Touba bu mënta ñàkk nañ ko defee ji feneen foo xam ne fi aayiwul ko fa waaye daal ab taalibe war naa rus sëñ Touba aaye dara ci dëkkam bii nga ne ab taalibe laa sëñ Touba rekk laa yaakaar ne maa lank fetteerlu di ko fi def kon leneen lu nit ba fu nit bàyyi koo wax la dara lu jëm si yoon wi yow su boobaa amoo loo ko tontu ndax yow yaa njëkk a weddi li nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi sëñ bi wax ni bokk na ci li ko gën a naqari li si dolli ko mooy njàngale mu wuteeg njàngalem sëñ Touba kenn ku ne xam na ko loolu mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di weddi sëriñ bi di weddi njàngalem sëriñ bi li sëñ Touba daj ci lislaam li sëñ Touba daj ci diine fi sëñ Touba jaar ba samp lii dundam gépp mu sacrifié ko ngir jaam ñi am jàmm te ba muy ñaan waxul murid yi waxul ak njabootam mu def yëpp lay ñaanal la mu liggéey ba mu agsi fii képp ku jàpp ni loolee da ngay ñëw nekk biir Touba gii di fi dund di fi jariñu ba noppi di doxu bëgg koo weddi bëgg koo jalgati di ko jaar nag si suuf muy di influencer ay xale di leen manœuvrer di leen endoctriner si loo xam ne wuute nag njàngalem sëñ Touba ñu di weddi seen i baay di weddi seen i kilifa di weddi seen i ndey loolu képp ku nu dajeel nga def ko bokk na ci faute majeure yi nga xam ne ku ñu gis nga def ko loola incha allahu danañ waxtaan ak yow ba loolee incha allahu nga bàyyi ko yeneen yi nga xam ne nag yëpp sëriñ bi wax na ko sëñ Bada dina ko lim léegi incha allahu yooyu yëpp bokk na ci li sàmm war may Touba ndax nit ñi dañuy bàyyi koo fu ne di ñëw Touba bu dee jigéen bu jógee Ndakaaru di ñëw day muuru sol lu jot ne Touba laa jëm mooy Touba xam na ni lu yiw rek a fi am kay jógee Ndakaaru nag war ma defar boppam ba war mawu ñëw Touba dikk bu ne cëpp yem si koo xamante ni kii fii la nekk waaye xotti war ma ja kookee xam na ne jëriñul dara sëñ Touba ko jëriñ waaye moom njukkalul sëñ Touba loolee nag nañ fexe ba gàcce googu bu mu ñu dal mukk. ñi ngi am benn numéro compte ci Bank of Africa numéro bi nekk SN 100 mooy 1 ñaari 0 nga def flèche def 17 def ñaari 0 def 2 def flèche def ñaari 0 def 30 def 83 def 92 def ñetti 0 def 4 def flèche def 0 def 8 Bank of Africa loolu dañ leen ko jox.